asalaamualeykum wa rahmatullah. dimanche ñaar fukki fan ak juróom ci weeru avril atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn. tamratul iftaar war a ànd ak yéen ci dayfu tamra war ci dalal al ustaaz Sarif Hassan Diouf mu war ñu waxtaanal ci qiyaasul qawm ramsul wixdati nibraazu samaanihi al mutafaani alladi karasa xayaatuhu fi xidmati l islaam cheikh Mouhamadin il Muntaqa atalallahu baqaa mu bëgg a yaatal waxtaan wi ci point yi di ñëw. gannaaw bu mu ñu waxee kan mooy cheikh Mouhamadinil Muntaqa danañu waxtaanal ci njàngam ak tarbiyaam. bu paree waxtaanal ñu ci relation bi mu amoon ak magam yu baax yi waaye ci relation bi mu amoon ak waajuram yi. bu paree waxtaanal ñu ci liggéey bi mu sekk ak cheikh Mouhamadul Amin Baara waaye liggéey bi mu ànd ak cheikh Sidi al Muxtaar. dina waxtaane it cheikh Mouhamadinil Muntaqa bi mu nekkee xalifa lu mu fi def ci xam-xam ak ci alal. bu paree tëjee ko lenn ci jikkoom yu tedd yi mu ëppalee ñëpp ba tax tey mu doon Cheikhul Khadim. kon topp leen ñu tey ji 25 avril 2021 20h jotee incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullah.